بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما استهلت علينا الأشهر الحرم. الحمد لله الذي أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا، الذي فضل شهر رجب وأوجب علينا تعظيمه فوجب، وجعله بداية الأشهر الحرم وفضله في الجاهلية والإسلام. هو شهر الله الأصم فقدمه بين الأنام، فسبحان من به على الوجود وأنعم فيه بالفضل والجود. سبحانه وتعالى على ما أنعم، وأشكره على ما أعطى وتكرم، وأستغفره من الكبائر واللمم، وأتوب إليه متوكلا عند الغمم والهمم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا ضد له ولا ند ولا شبيه له، جل وعلا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، نبي جاءنا بالبينات والهدى، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وقيل من صام في رجب 10 أيام كتبه الله من السعداء وكان من الفائزين عند الله غدا إن شاء الله. فمن اجتهد فيه بلغ المقصود. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله الملك العلام، وأنهاكم وإياي عن الأكل الحرام، وأحذركم عن الخطايا والآثام. وأكثروا فيه من الصيام، وقوموا في ظلام الليل والناس نيام. فاعلموا عباد الله أن رجبا جعله الله للخيرات موردا، واحذروا أن تمر بكم الأزمنة الفاضلة ولا تعرفون قدرها، فإن شهركم هذا أحد من الأشهر الحرم التي العمل الصالح فيها عند الله يزكو ويعظم، ويضاعف فيه جزاء الحسنات كما يضاعف جزاء السيئات. وأفضل الرغائب على الإطلاق فهو كثرة الصلاة والتسليم على من صلى عليه الملك الخلاق. جعلني الله وإياكم ممن إذا ذكر تذكر، وإذا آنس نورا اقتبس منه ما تيسر. ففي الحديث قال عليه الصلاة والسلام أن في الجنة نهرا يقال له رجب، ماؤه أشد بياضا من اللبن وأحلى من العسل، فمن صام 3 أيام من رجب سقاه الله من ذلك النهر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، bokki ginnaaw bi ñu sante yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi nga xamee ne lépp teege na ko xam-xam bu mate ba, te lépp loo xam si ab lim la wala lu ñuy lim wala lu ñuy konte fekkoon na mu xam ko ba teg. suñu borom mi nga xamee ne moo defal ngëneel shahru rajab muy weeru rajab wii ñu dugg, te suñu borom subhanahu wa taala daal di fonk lool ku koy màggal. kon dafa mel ne war nañu loolu ñu war koo màggal lool weer wi mu def moom shahru rajab mi muy commencement tàmbulikaayu ashhurul xurum, muy ñeenti weer yu tedd yooyu muy rajab, dul qaada ak dul xijja ak muharram.
mu gënal ko nag ci jamonoy jaahiliya muy jamono ceddo gi ak islam bi ñëwee lépp dafa nekk weeru màgg wax nañ koy fonk loolu di ko màggal. moom nag weeru suñu borom bi subhanahu wa taala boo xamee ne moo ko teg ci kanamu jaam ñi wax na nañ ko fonk. ñi ngi tudd sellu suñu borom mi nga xamante ni si nii moo ñu jox xéewal bu màgg googee waaye ñu ngi koy soree lépp loo xam si yellul ci moom te koy sant nag ci xéewal yi muy jox ak tiraanga ji nga xam ne si sedd na ko jaamam yi. waaye ñu ngi jéggulu suñu borom subhanahu wa taala ci suñu bàkkaar yu mag yi ñu dëkk di ko def bàkkaar yu ndaw yi waaye ñu ngi tuub jëm ci moom wakkiilu jëm ci moom saa yu ñu amee njàqare wala ñoom ay yitte yu ñu jaaxal ñu ngi ne wér suñu borom subhanahu wa taala. waaye ñu ngi seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul moom subhanahu wa taala amul lenn loo xam si des na ko bokkaale ak moom amul ndenn amul luñ koy nuróoleel dara moom suñu borom subhanahu wa taala. màggam bi kawe na ba tax na sori na lépp loo xam si jëm na ci wàllum takk soxna wala yor doom wala yor ak njaboot boo xam ne dañ si ñii dañ koy askanale moom suñu borom subhanahu wa taala. dañu ngi seede ne sangam ba bu tedd ba suñu sang bu tedd ba sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la te ndawam la moom mooy yonent bi nga xamee ne moom moo ñu indil ayal alquran yu sedd yi yu tedd yi moo ñu indil ak njub ñu mën cee gindee ko. kon ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu julli ci yonent bi salmal ci moom ak julli ak salmal gu bëree bëri. mbokk yi ginnaaw loolu maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ñu ragal yàlla suñu borom subhanahu wa taala te bu ñuy wax ñu xool wax ju jub ju sell ñu wax ko ndax loolu ko suñu borom moo wax ci alxuraan bu ngeen ko defee danaa leen yéwénal seeni mbir yépp dinaa leen jéggal seeni bakkaar. mu waxaat feneen ne képp ku topp yàlla suñu borom subhanahu wa taala topp ab yonenteem kooku dana texe gu màgg a màgg ñu ñëpp texe la jóg lañ bëgg. mbokk yi ci biir alquraanu karim bu ñu demee dañ fa fekk suñu borom mu ñuy wax ne limu weer yi fukki weer ak ñaar la ci téereb yàlla bi suñu borom subhanahu wa taala ci bis ba mu bindee asamaan ak suuf waaye da ca am ñeent nag yoo xam ne si arbaatun xurum da ko wooyee ñeenti weer yoo xam dañ leen warmal lool ba suñu borom sax mag naan bu leen tooñante ci biir weer yu tedd yooyee mi ngi naan weer yooyu weer yu ñu warmal la bu leen ci tooñante ci seen biir. mbokk yi wax nañ ne weer wii di weeru rajab kat ku ci woor fukki fan suñu borom dana la bind nga bokk ñiy texe ëllëg insha allahu taala. waaye képp koo xam si farlu nga ci góorgóorlu ci jaamu yàlla nawaafil yi ak yëpp daal lépp loo bëgg suñu borom mën na la ko defal ci xeeti xéewal ak xeeti teraanga. waaye mbokk yi maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk ñu ragal suñu borom subhanahu wa taala mi nga xamee ne mooy buur bi nga xamee ne moo xam lépp. waaye maa ngi leen wattandikuloo sama bopp mooy lekk du xaraam waaye di leen wattandikuloo di songu ñaawteef yi ak bàkkaar yu mag yi. mbokk yi weer wu tedd la boo xam ne si war nañoo góorgóorlu bu baax a baax di ci bëri luñ ciy woor ñu bëri lool luñ ciy jug ci biir guddi gi di def ay nawaafil di julli di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala jamono ja nga xamee ne nelaw neex na lool jaam yu bëree bëri nañ ci seen kaw lool di nelaw. mbokk yi xam ne ne weer wii di weeru rajab kat suñu borom da koo def muy aw rootukaay yiw ak ay xéewal ak tiraanga. mbokk yi maa ngi leen wattandikuloo sama bopp jamono yu tedd yu mag yi duñu romb te ñun xamuñ lan mooy xaymaam xamuñ lan ban maanaam moo am ci weer yu tedd yi. mbokk yi suñu weer wi ñu nekk kenn la ci weer yi nga xam ne mooy weeri ashhurul xurum yi nga xamante ni si nii ku ci jëf ju baax dana nekk jëf ju mag ca kanam suñu borom subhanahu wa taala te dana la ko fulal jëf ju baax joojee. waaye nag nañ bàyyi xel ne képp ku ci def ab safaan it safaan boobee day nekk safaan bu màgg a màgg suñu borom subhanahu wa taala. waaye mbokk yi nag li gën ci li ñu xemmeem ci mboolem borom xam-xam yi jiitu woon yépp mooy nañu bëri luñ ci julli ci yonte bi subhanahu wa taala yonte bi sallallahu alayhi wa sallam yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne suñu borom subhanahu wa taala moo julli ci moom ba noppi jullilu ci moom wax malaayika yi ak mbindeef yépp ne nañu julli ci moom di sëlmal ci moom. yàlla nañu yàlla def ñu bokk ñi nga xamee ne bu ñu leen fàttalee ñu jël fàttali ga jàpp ko waaye bu ñu gisee ak leer kat ñu profitoo daaj cay niitu bu baax a baax seen kem kàttan. bokki ab xadis mi ngi nii boo xam dañoo wax ne jëlee nañ ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne bii àjjana dafa am dex gu fa nekk goo xam ñu ngi koy wooyee rajab mu ne dex googee kat dafa weex tàll moo gën a weex sax li ñuy wax soow ñu ne moo gën a neex li ñuy wax lem ñu ne képp ku woor ñetti fan ci weer bii di weeru rajab kat suñu borom dana la màndal ci dex googee wala bokkoon ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rabbana atina fi dunya xasana fi l-aaxirati xasana wa qina azaaba annaar tawil lana umrana saxix lana badana wa hab lana rushda wa tawfiqa ya allah wa kun mu'iidan lana min sharri di xasadin ma sharri famin wa sharri ayni ya allah
وشر سحر وصل الخلق إنسهم معدنه وذوات سمي الله يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين.